yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ci seen bii di Ndindy Actu di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd lool ci ànd ko wér di siyaare bu baax suñu bunt ci sëñ Touba di Cheikh Abdoul Fattah di am mbégte bu baax ci dikkaat ak yéen ci jataay yi ñu baaxoon di ànd ak yéen muy jataay yi nga xam ne dañuy dem ci daara yi di ko nemmeeku ak lu ci aju lépp tey nag ñu am mbégte bu baax dikk ci barab boo xamante ni yàgg nañ koo dégg waaye tey la fi suñu tànk doo koy ñëw muy barab bu ñuy wax orphelinat Maam Jaara muy barab boo xam ne dañ fiy dajale ay tout tànk yoo xam ne seen way jur dañoo néew doole ci yor leen benn ñu génn àddina wala ñu yor leen ci lott ci yor bi ay nit ñu volontaire di leen fi dajale di yor seenu dund bu ñu matee jàng ñu jàngal leen nuy ñaan yàlla sunu borom lépp loo xam ne jëf nañ ko ci yàlla nañ ko yàlla nangul fulal leen ko làq leen ko fi yàq agul ñu fekk si tey ci njiital sëñ Fadilou Ndiaye xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyu incha allahu taala bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bi di Ndindy Actu di nuyu jëriñ ñi nga xam ne moo ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi muy sëñ Abdou Fatah Diop di teg nuyoo bi ci loxoom ngi mu jàllale ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ñooy saytu chaîne bi waaye nag di jiital nuyoo ziar nag saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Khadim ñaan yàlla suñu borom doole ko fan ak wér ba naa li mu yéene ci yoonu Cheikh Khadim mu àggale ko dañu ànd ko ak moom di nuyu bu baax tamit mboolem ñi nga xam ne rek ñi nga ànd ak ñun ci waxtaanu tey wi waaye di jagle ak nuyoo nag soxna Ndeye Mbacke Fatah ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ci loolu ci la lii sosoo tey di ko ñaan yàlla suñu borom fay ko ci barkeb ay maam ba yéene ji mu am ci ànd ko ñun ci liggéey bi rek su ma defee lu kawe njort ñu ngi nuyu ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye ci nuyoo bi ñu ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla nangu mu mel ne xam naa ñu ngi la fekk fii tey ci orphelinat Maam Jaara ñu bëggoon nga tënkal ñu ci gàtt rek ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci xamuñ fi barab bi nekk mën nga ñëw dikkal ci histoire barab bi ak fan la nekk ci Touba incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Fatah kon ñuy sant yàlla suñu borom baax rek di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant yeesal suñu jaayante Cheikh Ahmadul Khadim di wax rek nii kon ñu ngi fii ci orphelinat kër Maam Jaara muy bërëb bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy taxawu jirim ak baayo suñu waxee nag jirim ak baayo xel day dem ci tuut tànk rawatina ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur moo xam bu jigéen di ay baayo wala ñu ñàkk waajur góor ñu ay jirim wala ñaar yëpp te yooyu ñoo tax ñu sos kër gi ñu yëkkati suñu kàddu kon ci turu orphelinat kër Maam Jaara ak mboolem jëwri yi ñu ko àndal ndax ànd nañ ko ay kilifa ku mel ni suñu waajur bi toog suñu wet di soxna Maam Bousso yaa na li ëpp ci liggéey bi ci loxoom la tegu waaye ànd ko nag yeneen jëwriñ ku mel nekk sëriñ Cheikhouna Lo moom suñu Amidoun mi ngi ci yoon xëy na bala ñu noppee dañu dab ci waxtaan incha allah waaye naka noonu tamit ànd ko sëñ imam Niang moom sëñ Maodo Mamoun Niang docteur Ousmane Gueye ak yeneen kilifa yoo xam ne rek ñu ko ànd ñoom ci liggéey bi ci sant yàlla suñu borom baax nag di wax ne kon ñi fii ci orphelinat kër Maam Jaara mu nekk ci Daaru Xadim Bousso kër si Masamba Kanni ba weesoo ale jëm Tawfeex rek ci yoonu Touba Belel bi muy bërëb boo xam ne rek ñu ngi ko ubbi ci ndigalu Cheikh Sidil Makhtar mi tegoon jotaayu Cheikh Khadim ci le 23 mars 2012 ndigal lu mu joxoon boobu ñu ko fekk ca Ndindi Bugul ñu amoon yéene damm bi nga xam ne lu yàgg la ci société islamique bu Sénégal te mooy charia bi muy kuréel gi di ay jirim ak baay daan dund ak tumuranke ndax ku ne miin na jigéen di mucc
far yàlla suñu borom moom bakkanam mu bàyyi fi liir bu tooy xëpp boo xam ne di ñaan mosut jotu sax mos weeru ndeyam loolu su amee jur jaaxle gu rëy ndax ku ne xam na ni néew doole moom ci gone la fekk baax waaye nag jirim buy wala bàyyi boo xam ne dafa judd rek di ab liir yaayam génn àdduna su jooyee lañ ko waroon naxee muy weeru ndeyam suñu laaj mi ma nga barsàq loolu jaaxle gu rëy lay jur jaaxle gu metti goo xam ne nit mën naa am ëddali ci biir ci du ko xam nu mu koy saafara ba daana waral tax ñum daan dal dañaa jaaxle ba jël seeni doom yooyu di génne ci biir dëkk bi di yóbbu ci yeneen loxo am ci ñooñ xëy na duñ joti foofa sax du mujj leen seeni ñeneen di jéem a yor duñ ko man ba dañu mujj rek tout tànk ba day yaay gi toppi ndeyam ni ma daa faral wax rek miin nañ bu ne ana bàyyi ba ñuy toppi na ndeyam soo dee miin guñ ko miin day tax nag ñu woyofal ko ba jàpp ne du dara ku doon naan kafe sax day continuer naan kafe jàpp ne dara xewut fekk lu rëy moo xew ndax bakkan moo rot bakkan bi rot mooy bakkan boo xam ne yàlla dañoo dénk ni nañ ko taxawu ndax ka ko waroon taxawu ci saayir suñu borom moom na ko waaye nag di ñu nattu ñun ñi fi des ba xam kon toppi ndeyam taxu suñu borom wàcc woon ci kaw suuf waaye ñun ñi fi desee la luñ na koy nattoo ba xam ana nan lañ ci taxawee moo tax ci aaya ba suñu borom waxaan wal yaxsha lazina law taraku min xalfihim durriyatan di'afan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu xawlan sadida yéen ñi fi desee li te seeni nawle jiitu leen bàyyi seenu njaboot te yaafus taxu ñu dem waaye yéen njàmbar bàyyiwu leen fi na ngeen natt ngeen xool fekkoon te yéen a jiitu ji ana nan ngeen bëgg ñu taxaw seenu njaboot kon rikk na ngeen taxaw njaboot gi sédd ci yàlla ragal ci yàlla ci ñoom te ci wax ju jub kon yu mel nii moo ñu junj moo ñu jañoon ci ñu kon nañ jéem a taxawal kër gi yi nga xam ne suñ ko taxawalee julwaay bi dëgg rek mooy liy wax sànq incha allah jirim dootul jaaxle bàyyi dootul tumuranke ba dem ci mbedd di fa sànku ñàkk pas-pasam wala mu ñàkk diineem wala mu ñàkk sax identité am loolu rek moo taxaw ñu taxawaloon kër gi taxawa jirim tam nekk lu am solo si am dafa tax ni ñu ko junjee sànq ndax damay wax ne jirim fu ne la war a tumuranke ba mu des ci lislaam waaye rawat na ci kër Seexul Xaadim gii ndax ñun yonent bi alayhi salaatu wa salaam lu xew mooma ndax Xaadimu Rasuul lañ wax te yonent bi suñu borom ab jirim la ko defoon yonent bi ci zahir gisul waajuram bu góor waaye lu tuuti tam la nàmp ci waajuram bu jigéen mu dem bàyyi ko fi ba tax mu daa soññee lu bari ci nañ taxaw jirim yi wax na bis sax ba ne kër gi gën ci kër jullit yi mooy kër goo xam ne jirim bu ñu taxaw ma nga fa waaye ne kër gi yées ci kër jullit ñi mooy kër goo xam ne jirim bu ñu tumurankeel baa ñu koy tooñ baa ñu koy bu ndax daal ma nga fa nga di ko natt nag muy jëm ci kër di àgg ci dëkk ba àgg cim réew ba ci jamono ya ca gënde mooy dañuy taxawoo ab jirim waaye nag ëttub Seexul Xaddim bii nga xam ne moom mooy jëwriñu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu dund ko jëmmal ko waaye bind ko bàyyi fi ndax baytu tedd woo mu wax ni wal tubashshir bil yataama jamii'an ansihim bi abaahum kulla hiin ñaan suñu borom ni ko dama def may mbégum jirim yëpp jirim bu ma xam na fàtte ni ñàkkoon na waajuram loolu kon muy aw sas woo xam ne gëm nañu sëñ bi lu mu ñaan suñu borom nangu na ko waaye ci yan loxo lay jaar ak it ab joxañ la ci ñun ñu xam ne ko lii bëggu Sëñ Tuubaa la ñu war a dox jëm ci waaye muy bëggu kawe ndax taxawu bakkan la rawale pas-pas la moo tax suñu taxaw mii toog jamono Sëñ Xaadim tey ji ñaan yaa mu yàgg fi lu tëwér keroog bañ ko waxee la mu wax mooy dana liggéey Sëñ Tuubaa bu gën a màgg man xaw ma ko daane yéen sant leen yàlla da ngeen am tawfeex mu jaar seen loxo kon seen dafa taa ci tënk lii mooy Orphelinat Kër Maam Jaara jamono boobu lañu ko ubbi la 23 mars 2012 ñu ngi fii tey ci Daaru Xaadim waaye am na bërëb yu bari yuñ jaar ba agsi fii xam naa dañu gën a yeet ci biir liggéey waxtaan wi incha allah. jërëjëf sëñ Fallou ci leeral gu am solo googu ci cosaanul barab bi ak lan moo sabab mbir mi wax dëgg yàlla leen di ñaanal bu baax xalaat yooyu ak pas-pas yooyu ngeen am ba taxawal ko yàlla leen ci yàlla wàllu ngeen def ci lu kawe seen njort mu mel ne wax nga ko li sabab mbir mi ak itam barab bi fi mu nekk xëy na ñiy dégg danañ xam barab bi fi mu nekk léegi ndax mën nga ñëw dikkal ci fii barab bi ni maanaam nan ci ban façon ngeen di jotee xale yi ak bu ngeen leen jotee fi mu nekk ni seeni dund ci nu mu war a toll ak ci nan lañ leen saytoo ndax bi ñu gisee mel na ni am na xale yoo xam ne sax bu ñu dañuy doog a am weer wala nangam ak nangam lu mel noonu ci ban façon ngeen di dajalee xale yi maanaam da ngeen leen for ci mbedd yi dañ leen koy jox wala nangam ak ci nan ngeen leen di saytoo. waaw jërëjëf Seydou Fata ci laaj bu am solo boobu comme ni ñu ko junjee sànq ci njëlbeen rek kër gi moom taxaw jirim ak baayo moo ko tax a jóg te mooy ki nga xam ne dafa ñàkk waajuram moo xam waajuru jigéen rawatina mooy wax bàyyi di ab liir ni ko waxee sànq am na ci biir ñoo xam ne dañu doog a am weer wala ci la ñu toll wala sax amaguñ ko am na ñoo xam ne bi fii ñëw ñett fan la ñu am ci kaw suuf maanaam dañuy judd rek seen waajur génn àdduna ñu andi leen fi am ci ñoo xam ne xëy na seen waajur mën naa mi ngi dund waaye dafa wéradi xel ba mënta yor doom ci ndax kooku tam atteb jirim la yor ndax ku tumuraanke ndax yu mel day am nga daa gis yaay ji di ko yor doom di ànd moom ci anam boo xam ne comme ënta sagoom rek du mujj lu may xale ba lor bañ ko taxawee 2012
yàlla dogal ñu ngi tàmbaloon ci Daaru Xudoos ci wet ko Cheikh Mamadou Moutaba ci bassin ba di bu gàtt ñu toxu si fii ci biir Daaru Xudoos ba tey fii wax Daaru Ndiaye wetu ko suñu Cheikh Fat Silla waaye foofu yëpp yàgguñ fa bañ nekkee ndaamaatu nag konu suñ moodu ñuy sant bu baax sëñ Jiili moom sëñ Saaliw ndax foofu bañ fay ñëw ci tuumuranke lañ fa dikkee ndax fañ nekkoon luye fa dañoo dem ba borom nangu kër ga ngir ay jafe-jafe mu yëg ko woo ñu abal ñu këram juróomi at yàlla ñu nekk fa fayukuñu dara yemu ci waaye di ñu jàppale ci kàttanam ci zahir waaye sikkuñ tamit doon koy jàppale kàttanam ci bàttin ci loolu tamit laa xaruwa ndax ku tudd sëñ Saaliw rek wala nga tudd mbirum xale sa xel dem sëñ Saaliw foofu lañ jaar ba ni fa amee juróomi at doogu ñëw ci kër gi nekk tey ñu sant bu baax nag sëñ Maamoor sëñ Fallu yàlla ko yàlla suñu borom dolli leer borom taxawaay bu rëy ci kër gi wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla bërëb bi bu ñu ko amee ci suñu borom ci ay loxoom la ko jaarale ndax ci taxawaay rek ci la fondation bu ñu wax Zakat House mbokki arab yi dëkk Kuwait ci lañ fi ñëwee mu yabal leen fi bañ jox leen plan bi bañ tabaxal ñu bañ nekk fi nii waaye ci yombal nag sëñ Abdoulahat moom sëñ Fallu mi xam ne yooyu jamono moo nekkoon ambassade du Sénégal fële ca Kuwait ñoom seen taxawaay ginnaaw yàlla moo tax ñu am bërëb bi muy bërëb bu yaatu boo xam ne li ñu fi am ëpp na hectare bërëb bi yaatu na attan na limu 313 ci lañ ko gam-gamle muy limu barkeel boobu yi xale yi fi indi it ni ñu ko waxee sànq rek ñi fiy ñëw seen waaju ñu leen fiy indi li ci ëpp mooy day juddu yaayam gaañu wala mu juddu baayam gaañu ay mbokkam dox ci ay yoon yi ñuy war a teg ci ay kër yu war a lijjanti bu ñëw fii ñu indi leen bu ñu fi indi nag duñu fay benn dërëm dañ leen fi yor te yàlla tax bu dee ñuy nàmp seen meew ak seen kuus ak seen ordonnance lépp kër gee ko yor ba kere muy fer delluwaat ci ay bokkam bu dee ñi nga xam ne xëy na weesu nañ nàmp it seen lépp seen dund ak seenum njàng ak seenum pañ ndax kër gi dafa am ñaari taxawaay danañ ci dikk ñi fi seen waajur indi mooy ñi nga xam ne xëy na autorité ñoo fi indi te kenn jiitu lu mel ne que AEMO benn service la boo xam ne mi ngi fii ci Mbàkke yaatu nañu Sénégal lool ñoom ñooy taxaw lépp lu jëm ci xale mbirum xale ñoom léeg-léeg ñu am cas yu mel noonu xale yoo xam ne dañuy ñàkk ay waajur wala seen waajur seen yaay day am jafe-jafe ci xel wala wér-gu-yaram sax ñoom ñu jox ñu xale ñu yor leen wala xëy nañ loo xam ne police wala gendarmerie wala sapeur ñoo leen di for indi leen fi ci loolu bëriwul na bañ commencé ba léegi Touba yaakaar li ñu fi am ci ay cas yu ñu for ëpp juróomi xale ndax li ci ëpp rek mooy ñi ma la wax nii kon mën nañu 95% ci xale yi fii ñëw wala 98 sax jàppal ni mooy ñi nga xam ne seeni yaay moo génn àdduna wala seen baay wi génn àdduna wala ñaan ñëpp sax ndax dana ci am wala ñoo xam ne xëy na seen waajur dafa am wéradi sago wala wéradi yaram ba tax ñu indi leen fi yittee kër gi ne mooy rawale bakkan waaye rawale pas-pas julwaay bi mooy xale bi nga xam ne ni tool nañ ci xat-xat yu mel noonu ak jaaxlem jeex ni ko suñ Tuubaa ñaane suñu borom bu duggee day fàtte tiisu ñàkk waajur bu góor ak tiisu ñàkk waajur bu jigéen anam bii la ñu leen di yore nag bu ñu leen fi indee dañ fi am diir ba toll ci war a fer su boobaa nag seen lépp kër gi moo koy saytu bu ñu demee ba fer nag yóbbaale seen biiri bokk ñu mën faa màggee ba xam fi ñu bokk ndax nit dafay solo ak amaam affection familiale moo xam ne fii la bokk waaye kooku bu demee ba toll ci ati jàng nag te tuumarankeeg jàng nekk fa ba léegi su boobaa kër gi di jël benn engagement jéem koo jël jàngal ko loolu mooy waral xale yi nga gis suuf di ay gone yu góor ñi ay gone yu jigéen ñu ne ci kër gi kër gi am na daara alxuraan karim joo xam ne ñi fi jàngal xale yi nga xam ne fii ci kër gi lañu nàmpe woon am na ci ñoom léegi ñu wàcc kër gi incha allah maanaam léegi ñu mokkal alxuraan ci kër gi lañu ko defee ndax yéene kër gi nag mooy li ñu wax sànq rawale bakkan waaye rawale pas-pas te ku wax rawale pas-pas da nga wax yar nit ki ak jàngal ko kon suñu yéene mooy ñetti cëslaay yi xam ne moo samp kër gi mooy alam yi ko yetti man fa aawa ndax fekk mu ne ngay jirim ma fat la kon lépp luy fat jirim rek kër gi engagé fas ko taxaw incha allah waaye bi ma gis mooy moo wajade ka daaloon fa hade mooy fekk la xamoo mu xamal la kon dañu ko éduqué yar ko jàngal ko ba kere yàlla suñu borom xam na mu ëlliwaam yem fa ba ci su mooy wajade ka ay leen fa ax ne mu fekk la nga ñàkk mu am oomalal la mooy dañ fexe ba taxawoo ba bu ëllëgee du taala loxoom di ñaan di laaj ndimbal baa mu yelwaan waaye moom day xalaat nu mën a yóbbul kenn wala nu mën a jàppale kenn ñett yi mooy yi xam ne moo sos kër gi ñaari am na yeneen anam yu xale yoo xam ne tamit kër gi àtt kër gi lañu yor waaye ci biir kër gi la ñuy nekk bi maanaa bi amee jafe-jafe yu mel nii seeni mbokk am na ñoo xam ne nee na mën nañoo yor xale yi waaye dundal leen nag ak saytu leen la yombut ñu leen di ñeen tëye leen xale yi ci kër ga comme ñoo ngi àtte waa kër gi ñooyam loolu lu seenum dund seenum paj ak seen ordonnance yëpp kër gee ko yor bu nee ba tool ci war a jàng ñu doolu indi ci kër gi ñu yor leen ñaari façon yi la ñu yore xale loolu tam am nañ ci ñoo xam ne ñi ngi ci biir Touba waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ci wax ba biir Touba lu mel ne Mbàkke gu jege gi wala ba dem ba ay Kaffrine dem na ba jamono yi wax sax am na ñoo xam ne ña nga Fuuta te kër gi ñoo leen yor lay nàmpe bu nekk ay mag ñu dëgër macha allah kon ñaari anam yëpp la kër gi di yor ay xale moo tax lim boo fi gis ci xale jàppal ne loo ñu toll baa lu ko jege
ñu ngi ci biti te kër gi ñoo leen jël en charge tey bu bisu alxames tey ci suba gi sax ci suba teel gi bu fekkee gënoon a teel a ñëw da nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo jël si meew di yóbbul seen njaboot ndax sax alxames dañuy ñëw bu ñu xëyee suba ñooy jël seen meew ay bis asant mel noonu lay doon dañuy ñëw alxames ñëw jël seen kuus jël seen meew yóbbu bu yàlla dogalee ay bis disuwaat ñëw jëfaatale ñoom noonu ndax xëy na doole kër gi bërigo sax bëri woon sax mën naa jox nañ par 15 jours ba par 1 mois waaye comme lu fi nekk dañu koy yow jéem a bokk ak ñoom rek mooy dañuy wax dañuy doxe ci noonu ci nii daal lañ fi yore xale yi bañ màgg incha allah ñu joxale seen bokk fa seen ànd ñoom. macha allah taala jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu mu mel ne kon bokk yéen ñuy seetaan seen bi di Ndindy Actu yéen ñi nga xamante ni ay jaamukat yàlla ngeen jàppale ne ñii ñoo fi ne waaye wax dëgg yàlla li ñuy taxawee képp kuy ab jullit war nga ci am ab taxawaay war ngaa jéem a xam fi barab bi nekk kuus moo xam lépp lu doomu aadama di jëfandikoo rawana ci ak ndawam wax dëgg yàlla yaakaar naa ñi ci biti la war comme ñoom ñoo coobaru ne fi di leen taxawu ci yooyu lu mat di bàyyi xel xam naa incha allah danañ ci gën a yaatal léegi ndax mën nga ñoo dikkal ci limub xale yi jamono bii nii tey soo ñu doon wax ñaata ñoo fi yeewoo ci ay xale ak soxna yi nga xam ñoom lañ seen ñu leen di ndax gis ne ñi ngi leen di sang ñi ngi leen di kuus ak a def yëf ñoom seen lim ñaata la maanaam limub xale yi ak ñi leen di saytu. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu comme ni nga ko gisee rek kër gi moom kër la maanaam bu ñëwee ay liir faaw laaj ay jigéen ñu leen yor fi ne li fi nekk ay xale di fi yeewoo bu dee liir yi mën nañ ñaar fukki xale ak ñett yoo xam ne ña ca mag ëpp at waa ñi ci mooy ci bu dee ci liir yi nga xam ne feraguñ waaye bu dee ñuy jàng nag tàmbalee ci ñeent at jëm kaw bu dee limu góor ñi ak jigéen boole mën nañ 43 muy ñeent fukk ak ñett ñoo yeew ci kër gi ndax kër gi lu gàtt juróom-benn fukki xale ak nangam ñi fi yeewoo par bis ci diggante ñi nàmp ak ñiy jàng waaye bu dee li kër gi gàddu nag da nga ci boole yeneen 35 yoo xam ne ñi ngi ci biti mooy ñi la junj sànq mooy ñi nga xam ne kër gi ñoo leen yor mais dañoo féete seen i bokk ñooñu am na ci ñuy nàmp ñoo ci gën a bari waaye am na ci ñoo xam ne nag bis seen bàyyi génnee àdduna kër gi moo leen fekk fañ nekk taxaw fa seen taxawaayu bàyyi ñee ña ngi ci école yi di jàngi ñee ña ngi ci santé formation yi wala ñëw ba lu ko nuru di ko def ñeneen ña ngi ci yeneen yoo xam ne ni kër gi aajo mu taxaw lañu ci taxaw muy lim bu bari nag ci ñi leen yor ndax ku wax ñooñu ci biir kër gi xam ne ay loxo yoon di yor jigéen ñoo ci ëpp ñu ci gën a bari li fi yeewoo ci ay jigéen ñoo xam ne ñoo yor xale mën nañ ñaar fukki jigéen ak ñeent ndax kër gi ñu fi liggéey ñaar fukki juróom-ñeent lañ juróom képp ñoo ci ay góor ci ñi ñuy fay waaw boobu te ñu fayul nag moom bari nañ ndax benn ci man mi wax yéen wala soxna ci teew ñooñu taxu ñuy wax waaye ñi nga xam ne ñoo yor xale yi di si doon seen yaay ñu leen wooy ay berceuses mooy ñeen ay murdiat ñoo xam ne ñoo leen di nampal ñu ci seen biberon ñoo leen di sang di leen jox seen couche tëddoo ñoom daal ñooñu limba ci ñooñu lañ bokk ak ñi nga xam ne ñoo féetuwoo seetal kër gi rëy na waaw ay loxo laaj set am ñoo xam ne mënuñ tuddee ay techniciens de surface ñoom ñoo yor wàll gu mel noonu am ñoo xam ne ñoo féetewoo fóot nga ne ñoom dañuy fóot ñooy fóotal xale yi ak ñi féetewoo togg loolu mooy li aju ci jigéen ñi nga doog a jikkan wax ak ñiy jàngale am na ñaari jàngalekat yu jigéen yu féete bu dee góor ñi nag jàngalekat yu góor doogu dikk ak lu mel ne que secrétaire bi ak lu mel ne que gardien bi ak chauffeur si lim bu toll noonu ñoo fi nekk nga ne bu weer dee ñoom dañuy yëkkati xaalis teg seen loxo loolu ku dégg xam ne ab charge la waaw kër gi rek charge yi boo jëlee côté xale yi meew képp fi ne li ñuy joxe ci meew par mois léeg-léeg mu àgg ba 300 pots ñetti téeméeri pot yoo xam ne pot ba ci gën a yomb 2850 dajar moo tax presque ay 900000 da koy jege li ñuy ñàkk ci meew bu ñu waxee meew nag du meew sunguf meew bii nga yóbbee ne di jëfandikoo ci boutique yi déedéet meew yi jaay ci pharmacie lañu wax nga ne yi ci gën a siiw am na yoo xam ne day dem ba léeg-léeg ay 4000 nangam 5000 tout lañ ci delloo mooy yoo xam ne prénat yi la mooy xale yi doo judd te nekk prématuré nga ne ñoo tuuti bu ëpp seen meew moo gën a cher am na ci yoo xam ne day dem ay 3500 jëm kaw waaye bi ci gën a yomb daal 2850 moom lay jar te yooyu moom li ñuy wax sànq li ñuy wax rek mooy baasu liggéey bi ndax jàpp ne seen weeru ndey waroon namp moom lañ ciy jéem a dabu ci donte kenn mënu koo wuutu moo tax waxtu bu ñu ko doon jëfandikoo su jotee suñ ko amul rek kenn du dégg ndax laaj na aw sas wu yaatu loolu moo ëpp ci li taxawu xale yi waaye tamit lu mel ne couche yi ndax xale yi ñi leen yor jàmbaar lañ daanaka taxawaayu ndey lañ taxaw ci ñoom ay kuréel lañ bu ñuy amee ñett fan dem noppalu ñeneen ñëwaat ndax yor xale dafa metti rawat na nga bu ñëwee ndax nit daa seex sax ñoo ko demal si ka ndey ñu nga booti ngir jàppale la ci ana moo koo xam ne day liggéey yor ñetti xale ba ñeent lay lekk kooku ñett fan yu am faa mu noppal keneen ñëw wuutu ko kon couche yi ñuy jëfandikoo lu gàtt li ñuy jëfandikoo ci couche par weer day xaw a jege 500000 ndax jàppale ñaar fukki xale ñett yi ne ci biir képp bu ci xale bu ne jëlee 6 à 7 couches par jour bu defee sa kër gi dana jox lu bari nga doog di seen ordonnance ñi ngi sant nag ci biir loolu
ndax wér-gu-yaramu xale yi ku wax xale liir buy nàmp te waajuram nekku fi moom xam ne ni sa wér-gu-yaram day xaw a day sooxe. waaye sant bu baax a baax autorité médicale yi nekk ci Touba tàmbale ci district sanitaire bi nga xam ne docteur Ndeye Maguette moo ko jiite ku am taxawaay macha allah waaye ak hôpitaux yi hôpital Ndaamaatu madame Mbacke moo fa nekk wala hôpital fële Fawzeyni ba monsieur Lo nekk fa ba ci hôpital Cheikh Khadim docteur Souran ba ci district sanitaire yi ci Touba lu mel ne ki poste santé bu Guy Mbind maam Cheikh Ndaw ñii kër gi ñoo ko téye depuis 2012 ba ñu commencé ba léegi ñoom la yàlla dogoon duñu fay consultation hospitalisation amul rajo amul lenn ñu fay lépp gratuit dañu ko defal te yàlla rek tax bu tooñ ñooma dana doy waar loolu baa nga ci loolu su amee lenn luy di sa paj ma rek mooy ordonnance yi ordonnance daal mooy li nga xam ne moom charge bu méttee ndax xale yi seen wér-gu-yaram day am jafe-jafe lool mën nañuy waxtu wu nekk ñi ngay ay bori ordonnance ci biir loolu docteur yi pharmaciens yi ñu am taxawaay leen jàmbaar lañu lool ci liggéey bi mel ndax fu ñu jaar ci ordonnance bu ñu demee bu ñu amuti dañu ko jox ci biir loolu ci sant docteur Niass bi nekk hôpital kii pharmacien Ndaamaatu wax dëgg yàlla jàmbaar lool bàgg ci loolu ci biir loolu taxawaay mais muy nga xam ne ñoom pharmacien yi ko jëndee ñoom xam gu ñu xam solo si liggéey bi day tax lu ñu mën ci jàpp lañu ko def jëlee naa seen regroupement pharmacien bi ñu bokk nga ne chaque année dañu fi ñëw indi seen addiya wala lu mel ne personnel hôpitaux yi nga xam ne fi ñëw di jàppalante waaye jëmi pharmacien yi jaayante nañ chaque fin de mois ñu yónnee fi meew am nañ ci fukki pharmacien xam juróom-ñeenti pharmacien yoo xam ne chaque fin de mois dañuy jàppale ñoom bu too ñoom meew mi dana jafe loolu bàgg ci loolu kon ñooñu di ngeen sant baax di ngeen gërëm waaye bu loolu jàllee nag ci dundu kër gi ak charge bi li ma wax sànq mooy personnel bi fay liggéey ñooñu bu ñu leen fayee weer dañuy fay weer day xaw a jege 1 million 500 presque lu xaw a jege tuuti du ko manqué wëtt bari nga ne moom chaque fin de mois da nga ko teg seen loxo ndax liggéey moo laaj loola dëgg sax kàttan ngi fi àggugut waaye kër gi capacité bi ëpp na li fi nekk waaye nag matuwaay àggul ci dara jëpp mën a def yenn engagement yi waaye bu toon charge bu toon loolu mën nañu tey bu fi yéen fekk mbooloo mu ëpp li waaye ñu ñaan yàlla suñu borom nag ndax buñu sañoon fépp fu nit jaaxle ci wàll gu mel bu ñëw ci kër gi suñu borom def sa ay saafara nga jóge ñëwaat si Abdou Fatah ci dundu kër gi ndax mbooloo ñoo fi yeewoo nee naa sànq li fi yeewoo ci fi liggéey ëpp nañ 30 waaye li fi yeewoo par bis ay centaine yi day jàll boo jëlee xale yi boole ko xale yi toll ci dëgër boole ko ñu fiy liggéey rek seen dépense kër képp quotidien weeru lu bare lay doon yooyu yëpp moo tax boo xam ne fi ne suñu budget mensuel day ëpp 3 millions 500 di wéy loo xam ne nii bayikoo ci état bayikoo ci genn kuréel gu ñëw gudda sàng guñu mën a xam la ay góorgóorlu képp bëgg lu baax ñoo ciy jàpp waaw tàmbali ci docteur yu ma la wax waaye ku mel ne taxawaay soxna Ndeye mi wax sànq vraiment ci dëgg-dëgg moom faaw ñu ko sant ndax dafa am yëg-yëg ci liggéey bi waxtu wu nekk ay diir bu gàtt bu jegee dafay ñëw ay yoon yu jege lool ñu mel ne ñoom ak ñuy tudd ay ndey jirim xam naa day ñëw su sa kanam ñi taxaw liggéey bi ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba tax mu woyof waaye charge bi yombut rawatina boo jegee nag di jëm ci wàllu transport bi dafa metti ndax mettiwaay bi mooy kër gi moom dafa laaj ay du benn oto waaye ay oto la soxla te benn bu ñu oto bi ñu ama ko su néew jamono bi ñu toll sooxe ne loolu bàgg ci loolu waaye bala ñu àgg tudd sooxe gi nag dañuy sant yàlla baax ba ki ñu ko jox fa mu ñu jëlee ndax en 2019 su ma juumul la 31 décembre la wala 30 décembre la fi maître boobu ñëw ànd ak doom bu ñu wax àddunaan boobu ku baax fekk boobu oto bañ amoon am jafe-jafe lool ba bu mujj bañ laa mujj gaare sax ñuy nekk di loué oto jël ay taxi bañ ko waxee oto ba mu jëlee Dakar la fi bàyyi ñu kay ñu oto boobu la ñu yor nii depuis 2010 moo yor kër gi waaye fii mu nekkee nag xaw naa sooxe goo xam ne nag li ëpp ci suñuy déplacement daanaka ay taxi mooñ ci dimbale ca loolu tamit xaw naa am jërë jafe-jafe ku daal ci tënk rek lii mooy dundu kër gi lii mooy taxawaay lii tam mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonte bi bu set rawatina nag li jëm ci wàllu ko docteur ma ndax fii mën ngaa toog ba ina dama tey ñu ne benn xale feebar nga ko yóbbu te léegi tam nga dox diggante bu sori loolu sax moo ñu jañax ci nañ jéem a am bërëb fajukaay ci biir kër gi incha allah xam ne dañ ci ñëw ci yaatal bu soobee yàlla jërëjëf jërëjëf sëñ Fallou mu mel ne wax di yàlla jotaay bi am na solo lool te itam lu bari leer na ci bopp ñuy ñaan yàlla coono yi ngeen di daj yàlla na leen ci yàlla taxaw wàllu leen ci mu mel ne wax nga ko si biir nit ñëw na fi am yëg-yëgu bàyyi fi oto fii moom yaakaar naa képp kuy ab jullit ci yàlla def ci sa xol tuuti rek boo fi ñëwee da nga am loo yëg da nga xam ne am na taxawaay bu la fiy xaar léegi ndax barab bi am na ay numéro téléphone boo xam ne tey amaana nit ki toog di seetaan yëf yi yàlla dogal mu bëggoon cee tabal aw ñaxam moo xam Orange Money moo xam Wave la ndax am na ay buntu yoo xam ne nit ki ne fa sori lool bëgg a jàppale xale yi ndax am na ay numéro yoo xam ne xëy na boo ci joxee incha allah kiy seetaan wala bu bëggee jokkoog barab bi am ci lu gën a leer yan numéro lay doon. ok jërëjëf sëñ Fatah loolu am na solo lool kër gi am na ay numéro yoo xam ne yi ay Wave la yi ay Orange Money xam naa lu mel ni ki numéro bi ci 77 bi 633 41 50 boobu am na ñaar yëpp am na Wave am Orange Money
wala 76 133 88 75 numéro yi moom ku ci jaar incha allah bëgg jàpp ci kër gi dañ ci mën a jàpp. waaye ba ñuy gën a wéyal ci dañuy gën a waxaat tuddaat yaaral sànq rek ci partenaires yi xam ñoo jàppale kër gi ndax ku dégg ni wax li ñu junj sànq ci charge bu diis loo xam ne néewuñu état moo ci jàpp wala benn subvention bu ñu ci mën a dimbale xam ne am na loxo yu ko téye donte nag li may wax rek ñi aaju ko leen jàpp daanaka ñoo ci jàpp. ci biir loolu kon dañ ci jël li ñuy tudd ay ndey jirim Seydou Fata ndey jirim mooy jigéen ñi nga xam ne soxna Ndeye Mbacke jàppale ci la bokk ñoom ñu am yëg-yëgu ndey ni kër gi ñoom duñu ko seetaat mukk lañ am ci seen i pexe ak seen i man-man ñu di ko def. am na ñoo xam ne dañoo formé wu nekk ay kuréel comme ndey daar lañ taxawaay yu mel noonu nga ne ñoom gox yañ nekk ñoo fa yaatal liggéey ba seen i mbokk ñu am chaque fin de mois ñu dajal lañ amagus néew ñu indi ko moo xam ay kuus la moo xam meew la ñooñu ñi éléments yi jiitu ci kër gi te tawu ko tasaaroo nañ nag Touba lañu gën a yaatoo waaye mën nañ faral bari nañ ci dëkk bi foo xam ne ci réew mi foo xam ne am na ay benn ndey jirim yu fa nekk ñooñu ñoom lañ ciy jiital teg ci ne ñu tudd ay baay jirim ba tey mooy góor ñooñu ñi xam ñoom taxawaay ñoom yëg nañu la kër gi moom ñi fi nekk ñàkk nañ ay waajur waaye ñoom ñooy fas yéene taxaw doon seen waajur su ñooñu jàllee nag mën nañu waa Touba kenn jiituwu leen ci wax dëgg jàmbaar lañ ci lool baag ci lool ndax ñooñu ma wax ci pharmacie yi kenn moo ci gën dëkk bi muy docteur Ahmadou Faye ba nekk Bambey waaye des yëpp pharmacie biir dëkk ñoom chaque fin de mois ñu féete foofu kër gi ak lu mel ni ki daayira yi vraiment am na daayira yoo xam ne dañoo sos rek kër gi tax leen a jóg nga ne kër gi daa jóg ñoom ñu mbooloo naan ñu nañ sos daayira ngir taxawu kër gi loolu bari nañ loolu ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi wala yi daayira yoo xam ne amoon nañ naka jekk waaye bi lii amee ñu dañ koy bokk seen biiru liggéey wutal ko ak kees di jàpp waaye ci biir loolu ba ci école yi sax suñu amat maam juñu sànq xale yi nga xamante ñi ngi ci ay école dafa jàng école yooyu jël leen en charge ci turu kër maam jaar nga duñu fay comme institut Fatoumata bi ma la wax sànq am na xale yu fa jàng yoo xam ne ay jirim lañ seen waajur góor génn àdduna soxla lañ ko leen taxaw kër gi warante di leen taxaw ba ci école yooyu fi école si Mourtala bi nekk ndaam xale yu fa nekk yoo jàmba ñu ahlu xidma ñu am taxawaay wala bi nekk bassin si Mourtala ba ci école Badiane May bi ma sonama Anta Mbàkke kon am na ay école yoo xam ne xale yi la ñu doon ay tuut tànk la ñu doon di ay élèves yu jàng aaju ko leen taxaw ñoom am nañ yëg-yëgu ni kat ñoom war nañoo féete fii kon ñooñu dañu leen sant baax di leen jaajëfal waaye itam di sant tamit mbooleem waa diaspora bi jàmbaar lañ lool baa ngi ci lool bitim réew ñoom ndax seen taxawaay rafet na lool moo xam Italie la moo xam France la moo xam Suisse ba ci lu mel ni que Angleterre surtout boole ci ba ci Espagne yooyu yëpp ay dëkk yoo xam ne ba ci Belgique fenn fu nekk wala Portugal ay nit a fa ñoo xam ne dañoo am yëg-yëg ci ni ñoom ñoo war a taxaw kër gi di ci góorgóorlu ñii buñ boolee li ñuy jàppalee kër gi jàppal ni liy jógee kër gi fépp foofu lay bàyyi ko du ko génn mukk kon ñooñu dañu leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan tam li nga wax rek ñu roy ci ñoom ndax na liggéey moom bu doon fukk jàppal ni ñett sax taxawagut ndax barki dem ñiy saytu mbir xale bi fi ñëwee jàmbaar jóge Thiès jàmbaar lool fi la ñuy yendu rafet nañ liggéey bi lool macha allah kañ nañ ko naw nañ ko waaye seeni njàmbat ak la ñuy jàng mooy gis nañ ni loxo yi des na ci ndax capacité kër gi ëpp na li fi nekk ñi ko soxla tam xam nañu bari na lool ci Touba ndax Touba gépp benn bi moo fi nekk orphelinat boo xamee ñi fi yor seen doom duñ fay ndax léeg-léeg sa nit ñëw naan damay liggéey bëgg bàyyi sama doom fu mu am ñu ko dee kër gi orphelinat c'est pour les orphelins orphelinat ay jirim ñoo ko tax a jóg ak i baayo waaye ko wax na say waajur ñu ngi dund moom loolu moom dañ lay bàyyi ak ñoom waaye ñun côté boobu doxuñ ci région de Diourbel département Mbacké bi yëpp benn bi moo fi nekk ba Diourbel sax ñoom dañu léeg-léeg ñu yónnee ñu ay xale ay moom ba nekk foofa kon ñoom bi ñëwee kañ ko naw ko gis taxawaay bi bokkoon ci lañ jàmbat mooy nañ fexe ba nit ñi gën cee jàpp bokk na ci kër gi nii rek fii ne boo xoolee fayantar yi fi nekk li mu réyee tey bu poussière dañu am problème bu yàggul ajuma ji jay gannaawam yàlla dafa tombé ñoom ñu far mu dajeeg bu si poussière bi ñu faaw ngi wut ay vitrine kër gi fayantar yëpp na am weer ndax mooy tax xëy na ci njëlbeenu plan ba loolu la waroon demee waaye furu demewu na muy nag faaw ngeen def ay weer ndax poussière bi baaxul ci xale yi tey wax dëgg yàlla gëm nañu poussière bi baaxul ci xale yi am na mbokkum taalib bu baax boo xam ne mas na ko engagé xëy na jamono dem ba xaw ko fabi ba dara mel noonu waaye amoon na ci yéene waaye daal xanaa kulli xaal bokk na ci jafe-jafe yoo xam ne tey jii suñ ko amoon dañu ko def waaye nag ñun li ñu am la ñuy njëkk xalaat mooy lu xale yi dundee ba noppi lu ci topp doo caa topp kon loolu yitte la joo xam ne ba ci ay caméra surveillance nee ñu faaw ñu am ko ndax kër gi mënta faaw ñu am caméra surveillance ndax sécurité bi dafa am lu mu laaj comme bari na lu ñu jàmbat loo xam ne gis nañu matuwaay yi moo ko mayewut waaye xam nañu liggéey bi moom laaju ñuy toll kon li ma junj sànq ci liñ taxaw war a taxawee ci kër gi bërëbu fajukaay bi ci gannaaw boo ngeen dañ ko incha allah ana benn centre médico social bu ñu fi taxawal boo xam ne yéen ji mooy xale yi seen faj di nekk ci biir kër gi nga xam ne du jar ñuy daw di génn dem fenn ndax léeg-léeg nga jéem xale di ko yóbbu far jafe-jafe feeñ ci fekkoon ñu ngi ci biir nag docteur ñoom organisé anam boo xam ne waxtu woon day am ay agent yu fi nekk di leen mën saytu di leen taxaw
ba lépp mën a yemb ñu ngi koy yëkkati nag ma yëkkatee macha allah dañoo joxoon jaayante 313 personnes ku ne 100000 incha allah dana mën a noppi ñu bari engagé wu na ci fii ñu ngi koy bëgg a kuule waaye jafe-jafe matee moo dese waaye xanaa bu sottee dañu soo àggali incha allah ñi sant baax docteur Ousmane Gueye maa ko juñ ci njëlbeen ci liggéey bi la bokk waaye lépp jëm ci wàllu santé ak wàllu nu tudd hygiène rek lépp ci loxoom la nekk moo koy saytu côté bu am na ci taxawaay bu baax kon ñi ngi santaat bu baax mboolem ñi ci jàpp ñëpp rek di ñaan yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex ba xale yi dem màgg ba mën a yoral suñu bopp kër gi ndax yitte ci loolu donc du la yen waaw fexe daal bu xale jaaxletee jirim waxuma la biir Touba ak Diourbel waaye Sénégal ba ci àdduna bi fooy jaaxle sa xel dem Sëñ Touba boo ñëw mu saaf ndax Sëñ Touba xam ko doy na jaaxle gu jeex kon ci biir partenaire rek kuñ tudd ci ñu xam ne mënuñoo limandoo ñëpp waaye kuñ tudd na jàppale yaa ngi ci biir liggéey bi moo xam association yi nekk Dakar la wala ñu nekk ku mu ànd taxawu Orphelinat Kër Maam Ndiaye bi nekk Dakar wala ku mel ne que Bisu Ndiaye Khady Ndiaye bi nekk TFM ku am taxawaay partenaire yu mag ci liggéey bi la bokk at mu jot dana fi may taxawaay yu am solo nekk yoon Touba ci kanam macha allah du ngeen fàtte suñ kii moom seen fata ji Chamatoulaye Wa moom suñu du fata moom moo leen jiite am na ci taxawaay lool bàgg ci lool waaye naka donc ku mel ne que CCBM bu sëñ buub vraiment ñu am taxawaay ñoom bañ commencé 2013 ba léegi ñoom la amul sax benn mois bu jàll te ëndu seen taxawaay ci biir kër gi ba ci waa sëñ Alaaji Dia Ablaye Dia ñoom ñëpp am na ci ay taxawaay yaata kon daal ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex ba fi ñu bëgg a yóbbu liggéey ñu àgg fi tey am nañ ci yaakaar ndax li ci yoon sens lam dige rek jël naa nag bëgg-bëgg suñu Tuubaa jaar sa loxo ba sotti waaye li ci yoon sens lam dige ci wax ne ana wa kaafil yatimi ka haatayni fil janna maa képp kuy taxawu jirim ëllëg aji sama ñaar baam den laay den ak yow loolu lépp jar na lu waaye am mu def ko ci te nag waa Tuubaa xajuñ ci waa Tuubaa xajuñ boo gisee kër gi dañu ko bindee fii ne néeg bu nekk dañu ko tudde kenn ci waa ko suñu Tuubaa fii nekk nii di àddu mooy néeg soxna Fatou Marou ma waju si Abdou Bachir néeg soxna Abou Bousso mi ngi fi néeg soxna Marabi Kunta mi ngi fi waju ba njamat suñu Tuubaa yëpp ñu ngi fi néeg soxna May Mawtu Kubra ba ci soxna May Mat Soxra ñëpp kenn ku nekk am nga fi sa néeg boo xam ne seen barke lay ñaan mu wàcc fi ndax xam nañu ñoom bu ñoon fekk ñu ngi ci kaw jamono tey ñu xam ne seen néeg yi ñu tudde kat ay jirim ña ngi fay yeewoo yaakaar na jirim yooyu duñ tumuraanke mukk incha allah tey am nañ ci yaakaar bu baax a baax kon daal ci tënk rek jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu am solo yooyu mu mel ne daanaka jotaay bi xam naa ba loolu mooy pàcc bu njëkk bi li ci des mooy xëy na du soxna yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi du ñàkk ñu jox ci kenn laaj leen ñoom ñi comme ñooy joññoo xale yi waaye lu ñu fa di doon moom wax dëgg yàlla am nañu bégte ba bu baax ci jotaay bi ndax jotaay bu ne defuñ ko ay jotaay bi mel nii moom ñi ngi koy doog a def ndax am nañ ci yëg-yëg daal te itam noo ngi ñaan mboolem kuy saataan jotaay bi nga jéem a jug jàpp ci saw ñaq ak noo ci mën a jàppee nag numéro yaa ngoog incha allah dañ ko affiché Orange Money Wave waaye itam ku ko mën a tasaare ba ñi ko war a yëg di yëg ko lu am solo la ndax lu baax dañ ko war a si wala dañ ko war a yaatal ba ñi ci war a jàpp ci noo ngi ñaan yàlla képp ku ci mas a dugal saw ñaq rek yàlla nekk sax yokkute képp koo xam ne jotoo ci dugal saw ñaq nga jéem a ñëw ci xam ne barab bi kat yitte woo na la ndax foo xam ne dañ fay dajale ay ndawi jullit yoo xam ne mën nañoo doon lu ne fii président mën na fay génn ëllëg lu ne mën na fay génn kon ñooñu war nañ leen waajal war nañ leen a taxawu te itam comme ñoom ñoo coobari ñëw yor loolu war nañ leen a geesu ci anam yëpp kon sëñ Fall xam naa dañuy dem ci soxna yi bu ko defee ñu ak yi nga xamante ni maanaam kër gi may nañu ko ci ay image wax nga lu am solo sax ndax muy lu mel ne fenêtre yi loolu moom dañuy bàyyi xel ndax dëkk bi kuréel goo seen rek am na daayira bu leen lëkkale bu dee moo xam ministre métallique aluminium yëpp am na daayira boo xam ne moo leen lëkkale kon daayira yooyu kër gi mi ngi leen di xaar ba ci électriciens yi am nañ kuréel goo xam ne moo leen lëkkale nañ xam ne kon ay caméra de surveillance mi ngi leen a xaar ca loolu kenn waru leen cee jiitu noo ngi ñaan yàlla suñu borom message boobu yàlla nañu ko dégg ca mën koo jëfe kon incha allahu taala xam naa dañuy jox suñu soxna Mame Bousso ñu laaj ko moom comme moo fi comme soxna yi ban taxawaay la ñu am ci jataay bi mbokk yi ba tey ci jataay bi nga xam ne moom lañu doon def fii ci Orphelinat Mame Diarra moom la ñuy wéy di ko def rek kon xam naa soxna si dañ lay jox nga nuyoo bu ko di incha allahu taala ñu am ay laaj yu la laaj rek. asalaamaaleykum ngeen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu leen ñaan jàmm baax te sàkku ci yéen ak ñaan di ñaan suñu borom defal na gudd fan ak wér ak kàttan da nuyu sëñ Abdou Fatah jàll leen nuyoo bi ci soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Abdou Fatah ak sëñ Abdou Ahad mbokkam moom mu àndal yéen wax ni jërëjëf. ok soxna si mu mel ne biñ ñëwee ci barab bi yow lañ fi fekk comme soxna am na ay soxna yu leen jàppale ci liggéey bi ndax mën nga ñëw dikkal ci tënk bu gàtt rek ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi nan lañ leen di saytoo ci sang gaak toppatoo gaak comme ñoom ñoo fi seeni yaay nan lañ leen di taxaw. jërëjëf laaj boobu moom am na solo xale yi ñi leen di saytu moom
macha allah wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ndax xale boo xam bii maanaam ba ko yaayam di ëmb def benn weer fekke woo ba bi ñëw jamono fekke woo ñu benn bis ñu laxas ko muy ab liir boo xam ni bu ñëwee sax du mat ñu yëkkati ko jox la ko waxuma la bëccëg bi rek waaye guddi gi ma gën a metti ndax ku ne xam ne tëdd ba guddi ab liir du jooy te xam ne yow biberon rek nga koy nàmpale kon loolu kon lu metti la waaye nag métti woowu nag suñu borom mën nañu cee jàppale ba jàmbaar lañ ci lool ci wàllu toppatoo it jàmbaar lañ ci def nañ leen seeni doomi bopp waaye def nañ leen seen doomi bopp dañ set dañ lekk ba suur dañ naan xam naan daal moom jàmbaar lañ loolu daal ci wàll googu. mu mel ne wax nga ko léegi maanaam gone ku ne xam ne léegi am na xale yoo xam ne bu ñu juddee dañuy weex di jooy rawatina guddi gi muy jooyu tar yooyu ñoom ñi fi def nan lañ ko mën a dundee ndax jooyu xale dafa mën a yëngal nit daal ñoom nan lañ koy dundee ñoom. waaw loolu macha allah tam ndax yéen a ngi leen dégg ne ñuy jooy ndax xale moom ay jooyam ci ni ko sëriñ bi waxee woon bi ñu ko waxee xale bi jooy dana yett rek moom lañ xam ci xale bi jooy ñeena lu ko wees nag kon am na leen lu ca rax muy ñeena bu xiifee wala bu maree wala bu tooyee te bu xiifee ñu jox leen ñu lekk su maree ñu jox leen ñu naan buñ tooyee itam dañ leen di defar ndax xale yi ñi ci am weer ba ma ñu am juróom benn weer kenn du leen takk guddee te am na xale yoo xam ne fi ne benn doom képp nga yor te danga koy yendoo kuus fanaanee ko kuus ba nga xam ne bàyyi may jekk ci dindi kuus ba sànni te loolu jàmbaar lañ ci fekk ñu am juróom benn weer rek kenn du leen kuus te guddi rek lañ leen di kuus te bu dul loolu waxtu wu nekk saa yu ñu tooyee rek noonu ko sëñ Fall waxee ci kuus yi sax maanaam xam naa da ko natt rek ndax waxtu wu ñu tooyee rek génn tekki nañ leen raxas leen bañ set wecc ñu takkaal leen seen kuus muy ak guddi ak bëccëg nag waxtu bu ne ñu ngi ci am nañ ci njàmbaar lool wax dëgg yàlla macha allah. jërëjëf soxna si maanaam kon laaj bu mujj mooy ñi nga xam ne ñoo ngi toog di seetaan tey ay yaay yàlla dogal ñu jaboot ñoom ban message nga leen di jox ngir ñu mën a bàyyi ñu mën a bàyyi xel kër gi di Orphelinat Mame Diarra ban maanaam yóbbante nga yóbbante ñi nga xam ne ñu ngi toog nekk seen i kër te itam waroon a ñëw fii war leen a jàppale ci liggéey bi. waaw jërëjëf loolu am na solo lool ndax lii moom maanaam lépp ñëpp la lu ne ku ne nga ci te mbir mi nekkut ci rek kenn ku ne daa war a dal ci yow ci kaw ñëpp lay dal ndax ñun ñi wax ak yow rek maanaam dal nañu laata ni ubbi kër gi ba nga xam ne am nañ fa ay doom yoo xam ne yii maanaam noonu ko sëñ Fall di waxee fekk na seen yaay fekk na leen keneen loolu am na ko bari na ko kon sama mbokk jigéen ñi buñ nee doom dañ naan ndey ji ba ne baay ba ndax suñ dooñee tëral dañ naan jox la yaay ji mu nàmpal te bu gisatu yaayam itam maanaam ci yeneen loxo lañ koy teg waaye jigéen lay doon de ndax dañuy wax ne ko amul yaay nàmp maam kon sama mbokk jigéen ñi kon maa ngi leen di woo waxatuma nag ñi nga xam ne ñooy soxna jaara yi nga xam ne liggéeyal soxna jaara yi te daayira yi maam jaara yi bari na lool daayira Seex Xaadim yi bari na lool te kenn ku nekk ni ñu koy waxee weeru dee sax bu doonte ne ñaar fukki dërëm sëpp fu ñu joxee daayira man koo dajale suñ ko indee fii mu amal na njariñ ndax ñun fii xëy wuñu yéwunu ni ko sëñ Fall di waxee ni Touba moom maanaam juróom ak ñaar dërëm jig nañu ndax jumaay Touba ay ñaar dërëm ak juróom a ko taxawaloon kon sama mbokk yooyu na ñëpp dem ni def ni soxna si ak ndey jirim yi nga xam ne maanaam dañoo nekk ci biir kër gi ma bokkoo ak ñoom liggéey bi mu ci Touba mu ci réew muy bitum réew am fu mu toll nga xam ne am na ci ñoo xam ne weer wu dee dañuy ñëw dajale fii seen lañu am di ko dimbalee ko muy kuus muy meew muy saabu muy ay madaar muy omo ak dund bi muy café muy suukar leen lu waay rek indi rek ñun xëy bu yéemuñu leen loon ba tey itam ni ko sëñ Fall waxee ci mbirum oto bi oto yi moom wax dëgg yàlla am nañ ci jafe-jafe bu metti lépp mënu ko wax waaye ñun ñi mën nañu ko wax ndax xam ne ñun dañ tëdd ba xaaju guddi am benn malaat te benn oto bi léeg-léeg yenn saa yi bu yendoo ci kër gi su ëllëgee ma ngay yendu gaaras te xam nga waxtu woowu di ngay wooye taxi suñu borom man nu moo ne mën a defal sutura rek te xam nga fii mën la fa suñ sori na fii ndaamaat sori na malaat te moom xale moom ku ne xam na ne léeg-léeg mag sax tawatam di ko waaj waxuma xale ba ndaw boo xam ne gisul yaayam ci meew dong lay nàmp
su boobaa dañ ci am jaaxle gu metti ku tar lool kon oto yi bari na oto yi sëñ Touba yi bari na fi lool taalibe sëñ Touba yi lu ñëpp lu ñu mën a def war di ko def ngir jëm sëñ Touba def ko ci kër gi farata la ñu ko sëñ Fall di waxe ndax kat noonu sëñ Muntaxa wax kat am na keneen koo xam ne mi ab sëriñ la mu sant loo xañ turu sax laa jàppatu waaye dañu sëñ Fall ndax sa seen daara yi da ngeen defe ne ndax moo gën a ñor kër maam jaar gi mun ko déedéet kër maam jaar gi ngi ni taxaw jir mi ak bàyyi mi sëñ Amidou Lo kon moo gën a ñor te li sëñ Muntaxa wax ne liggéey bu ngeen mën sa liggéey sëñ Touba bii liggéey bu ko gën a màgg amu fi kon loolu war naa jar bu nekk murid yëpp taalibe sëñ Touba yëpp jëkk waaye julli yëpp ak ñi nga xam ne dañuy liggéey yàlla te yàlla rek tax ak ñi nga xam ne ñoom maanaam roog doomu aadama rek moo leen ñor te duñuy julli duñu leen ndax sëñ mi ngi ni waaye oto ba njëkk am nit ñu weex la ñoon ñoo ci njëkk tàbbal seen kii te ñooñu moom xam nga doomu aadama leen ñor kon nag gën ñun ñi di jullit waxuma ñu ay taalibe sëñ Touba di liggéey sëñ Touba di bëgg ngërëmul sëñ Touba kon kenn ku ne war nga cee futt ko def ci te yàlla tax ndax ñun ñi fi nekk dañ fi liggéey te yàlla tax rek yàlla ki la kër gi nag boo gisee maanaam jafe-jafe yu bari mel nii nag da du àdduna ndax su loolu luy àdduna ba na gën a si waxuma la fii ma toog boo ma fi danga ma jafee gis lool da nga jafee gis sëñ Fall lool ndax kon dinañ yor ay milliards du jeex waxuma la ay millions yu jeex waaye liggéey bi yàlla nag moo jafee loolu moo tax asalaamaaleykum wa rahmatullahi tawfeex ak taysiir ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yéen itam suñu borom defal leen gudd fan ak wér ak kàttan. jërëjëf macha allah mu mel ne soxna si wax na kàddu yu am solo ndax yàlla moom moo mel nii te itam moo jafee noonu fii moom képp koo xam ne yàlla rek ngay wut yàlla am na fi wax dëgg yàlla am na fii te itam barab la boo xamante ni làqu na moo tax nag képp ku koy dégg rek message bi nga jéem cee jot ñu jéem a taxaw ndaw ñi fi nekk rawatina fii soxna si daane muy ab oto kër gi dafa soxla oto ndax xale tëdd ba guddi xale tawat nga bëgg a woo taxi mu koy jël si wala nga bëgg a ji rang-rangam fii ci oto boo xam ne xaw naa def ay at wax dëgg yàlla neexul gënul kon ñi gëm ne daal ku def te yàlla tax yàlla dana la fay dana yokkal la nga def ñu bàyyi xel wutal leen daamar goo xam ne heure bu xale jugee tawat ñu mën ko yóbbu ci anam boo xam ne anam bu yomb lay doon incha allahu taala kon xam naa dañuy yemale foofu ba ci kanam incha allah ñu indiwaat ci yeneen jotaay bu neexee yàlla. yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu